12 novembre Baye Ndiaye Events woote ko sa diggante Coly Faye numéro 2 dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokki internet di ñu jublu si liggéey bi. asalaamaaleykum. di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax di nuyu 53 ASC yëpp gis naa seen taxawaay bu baax a baax di ñaanal Guédiawaye jàmm yàgg fi bu baax a baax di nuyu moo ko internet yi di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu waa Waalo bu baax di leen wax combat bi seen combat di nuyu waa Casamance waa Guinée xam nga waa Gambie waaw maa leen nuyu bu baax a baax waa Sierra Leone aussi tamit maa leen nuyu. tey sa open press nga ñëw say mag ñëw ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkul écurie ñëw tey yëg-yëg bi lan la. waaw boosté nañ ma de wax dëgg yàlla. waaw parce que combat bi jëloon naa ko à 1000% ba ma gersoo gis Balla Gaye numéro 2 suma papa suma lépp di nga wax ni ko gis nga mbooloo bi niñ toll te amaguñ billet ci weex lañ koy yaakaar ginnaaw yàlla. waaw di wax ni regroupement bi tamit teg nañ ko ci loxo Buri Bàccili. Buri Bàccili man maa la sas loolu man Thiat Daouda Fall sa doom. di wax kontaan naa trop si li ma gis Sa Thiès li ma gis sama papa suma lépp muy Lirou Diane. waaye écurie Waalo yëpp gis naa seen taxawaay bépp écurie bu nekk biir Guédiawaye rek gis naa seen taxawaay kësu El Hadj aw ma fayam sama kësu Mor sama kësu Père Abdallah mag la mais daa bàyyi lépp ñëw taxawuma di sant sama waa fans club bu baax di masaw coono képp kuy bëgg Thiat Daouda Fall ñëw taxaw fii di la wax ne leen bépp coono boo daj fii rek incha allah dinaa la ko fay dimanche si ndam. techniquement Thiat Daouda Fall fan la toll parce que xale bi ngay bëreel ndaanaan la mosul am défaite biir Guédiawaye dugg na fi 3 fois génn fi 3 victoires daan na sa mag Youssou Ndour daan na sa mag Maga Seck daan na sa mag Ould Taya takkusaan gi ana lan ngay waañi. waaw loolu lu fi jaaroon jàll la te bu muy dugg Guédiawaye boobu man booy la. miin na fi de. bu tombé wala jamono ji dootu fi duggati sama papa sama lépp muy père Papa Mama Fall. dañ na si ay coono yàlla la tul fanaan la tul chaque jour ak fu muy yóbbu chaque jour ak xaalis muy dépensé si ñun namuñu dara lépp luñ bëgg mu defal ñu ko yàlla xam na ko xaw ma fayam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal lépp yokk si barke Seydina Mohamed Coly Faye nag li ma koy wax bëriwul daal laa séxal moom te incha allah dinaa ko daan dimanche dafa leer mbër la moo xamante day bëre di xeex di bëre dawul xeex dawul bëre moom day bëri di xeex di bëre ñun dañuy bëri di xeex di bëre di nelaw di bëre xeex kese du bëri kese mais moom daa mën bëri man moo mën daan ma xëccoo ma bëri daan laa xëccoo daan def bàyyi Thiat ñu ngi lay nuyu Thiat ñu ngi lay nuyu. Thiat ñu ngi lay nuyu. ñu gis ni yow ak Coly Faye da ngeen a bokk entraînement ba vidéo yi génnee ñu gis ni gars yi ñu ngi comparé que ni Coly Faye vraiment Coly Faye moom moo la ëpp doole loolu lan nga ciy tontu. alhamdulilah laay wax parce que loolu day tax ma gën a yokk lépp Coly Faye lenn rek laa am lu ma koy wax di ko ñaan ci barke Seydina Mohamed mën a ñëw participer rek naa gis présence am si géew bi rek loolu rek laa soxla ci moom ma woon ko ni ko entraîné naa doole entraîné naa boxe bëri naa ba os sama coach Lamine Faye aw ma fayam teg na ma lu ne sama papa mbës dinaa ko wan liñ ma teg yëpp incha allah dama jëli Coly Faye damaa jëli Coly Faye mu ne ma yow danga koo umpale parce que boo ko umpale wul woon damay arrêté question bi dama jëli Coly Faye mu ne yow danga koo umpale ndax soo ko umpale wul woon yow di ngay communiquer ak ni ngay waxee du benn ne jouru làmb ja moom dina la wan lan la kiiwee te nee na combat bi fi mu ko teg mus koo teg ci ay combat am parce que ñi ko entouré dafa am ñoo xam te ne dañ koo bàyyi woon dañoo ñëwaat loolu lan nga ciy tontu. moom fenn rek lañ teg làmb te làmb di foofu. fan la ko teg. làmb avant toute chose da ngay entraîné ba wës am doole lépp léegi loolu si fekk si la si. beneen bi mooy dañ koo gis John Waar ak ki nga xamante ni moom ak kii waaye ak Siteu ñu gis ni dafa dem yokk jiwaat doole yokk cere dooli ñeex ñu gis ko dafa dem yokk cere dooli ñeex gis nañ ko tamit mu voyage ñëwaat ndax nee na ngir combat boobu noonu nan nga ko gisee vu que ni moom ñi ko entouré ñëpp am nañ combat ci côté entraînement. yow li ngay wax noonu vidéo yooyu gisaguma ko de dégg rek laa ci am parce que aw ma jotoon moom jot bi mu am bay voyage man maa ngi am jot entraînement ak dallu loolu lañ ma sant ñu ma leneen di nuyu 100%. di nuyu 100% Guédiawaye bi yëpp ak 100% Malay Gouti bi
xam nga mafia wu Grand Médine bi di nuyu sama grand sama lépp muy Paul ak Paul bu Sam Baye Dam dugaat Paul sama doom day Lajor. booy nuyoo bi mooy ñoom Lajor ak ñëpp di nga leen nuyu Bokar ñëwal wala gars yi Serigne Thiat nuyu naa la ziar naa la. fayu ma la de. Thiat sax xam nga tey nga daan Coly Faye. fan la war a mën a yóbbu si làmb ak boo perte combat bi mu war a mën a wàññi sa carrière. lamb la comme yeneen lamb yi rek mais li ñuy préparé combat bi mosuñu ko préparé beneen combat te incha allah liñ ci ut dinañ ko am muy ndam maa ngi tàllal loxo képp kuy téye kurus di la ñaan nga sànni ma ñaan loolu man maa leen ko ñaan rek mu sànni ma ñaan yàlla musal ma si cat ak laamin ba bés ba incha allah ma woon ko ni ko xale maa gën a ci doole ci bëre ci xam-xam ci maas si lépp incha allah. keroog dama dem Janwaar. fekk ko moom ñoom Siteu ak ñoom Abou Ndiassé mu takk gànnaar di xeex Abou Ndiassé mu ne ko war na ma si bisu combat ba mun ma jàpp taxaw dëggal boobu mun naa ko sama daal. man am naa Balla Gaye am Sa Thiès su ma doon am naa ak sama équipe dara jaaxaluma. waaw ayca Thier. Thiat tey bi xoolee sa plan de carrière yaa ngi soog a bëre bëre moom tey bii moo gën a intense yi nga doon bëre. combat la boo xamante ni am na lu mën a def sa après sa biir carrière. combat bi ndax xam nga ndax dafa war a mën a aborder ba am ci ndam. alhamdulilah laay waxaat ci loolu parce que marge la rek ku ne da ngay ñam. Thiat victoire yi mu yor maa ngi ne si mbooloo la is nekk naa la cappal nga dem incha allah. ba tey ci takkusaan bi nga jëm da nga jëm takkusaan goo xam ne ñi ciy bëre ñëpp grand combat lañ mujj yow mi grand combat nga mujj janvier ba la ñu génn ñoom match ñoom ñëpp ci grand combat lañ mujj Thiat Daouda Fall nan la mën a def affaire de mbooloo la nan la mën a def ba andi mbooloo bu bëree bëri biir stade. dégg nga li ma wax léegi xanaa gis ngeen mbooloo bi ngeen fekk. waaw xam nga ne boobu léegi 5000 francs na nekk 90 000. Balla Gaye day jënd billet. man doomam laa rakam laa day jënd billet. incha allah loolu man maa ko teg ci ndodam te incha allah dina jënd billet. ayca ñu bàyyi la nga woote. waaw di sant bépp mbër bu teew fii Fils de Balla xam nga Youssou Ndour ñoom Lajor Gakou doy di ko ñaanal fi mu dem xam nga mu nekk xewal ci moom. waaw di nuyu di tàllal loxo góor yombul. maam góor maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. di sant bu baax Balla Gaye jàpp na ci combat bi Balla Gaye ak Sa Thiès benn la jàpp na ci combat bu baax. di tàllal loxo Mansour Ba Ibrahima Diop maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. waaw ñaa leen sant bu baax pas de Cissé yow xam nga doo ngaaga. waaw am na lu ñu waxante woon te incha allah dina ko def. waaw sama grand sama lépp Aliou Lo borom Sondrio waaw nee na am na woote mais amul xaar moo tax mosuñu xaar kenn Ndiaga Balla Gaye sama grand sama lépp aw ma fayam barke alxuraanu karim billahi aw ma fayam heure mu ne la may woo aw ma fayam Petit Fall sama Thomas depuis Turquie yenn la tul fanaan la